salaamaaleykum ami téléspectateur salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo presse 24 ak képp koo xamante ni mi ngi ñuy seetaan lii ngeen gis fii diwaanu Kër Massar la unité 3 ndox bi nga xamante ni mooy taw yëpp fii lay ñëw dajaloo ñu jox sunu micro ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox bi ñu daal di waxtaan parce que gis nañ démb ministre bi génn fi nga xamante ni moo di RTS daal ni situation bi c'est gérable waaye dañuy jox sunu micro ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi ñu daal di waxtaan ak ñoom wax naka lañ gisee li nga xamante ni moom la ministre bi wax. waaw yéen a ko gisandoo ndox bi nga xamante ni moo envoyé fii unité 3 Kër Massar li nga xamante ni moom ngeen a gis ci télé bi ak li fi nekk am na différence ñoom nag tungu ni du teew ñu netaal ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi ñoom lañ tàllal sunu micro ñu waxtaan yaay booy na nga def. maa ngi nii man maa ngi tudd Alda Sosa Cordeiro juróo Guinée Bissau te guerre indépendance man maay morom Macky Sall guerre indépendance sama papa ñëw ak man Dakar ma dëkk xaar yàlla Rii Njaago def foofu 42 ans liggéey si André Guiabé doomu André Guiabé jël liggéey foofu ba jël retraite ma dajale sama dërëm ak sama borom kër ma ñëw defar fii ma foog ne daal yàlla dafa ma boole si Sénégal ma ñëw tabax fii daaw ren maa ngi nii ak sama ñaari tànk yëpp di métti maa ngi ñaan Macky Sall mu dimbal ñu si ndox mi olof bi setul de olof bi setul parce que sama jeunesse yëpp dama ko def si kër gi André Guiabé may liggéey doomu André Guiabé Henri Louis Guiabé foofu laa jël sama retraite ma dajale sama xaalis ñëw boole ko sama borom kër bu retraité ñoo tabax fii maa ngi ñaan ngeen jàppale ñu man su ma génnee fii mënu ma fay luwaas de bu ma génnee fii mënu ma fay luwaas ñàkk a mënu fay luwaas nag moo tax maa ngi fii ci biir ndox. asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw maa ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. waaw di leen ziar. waaw comme ni ngeen ko gisee rek kenn du leen ko nettali. ndox bi depuis samedi ba tey mi ngi taw. taw boo xam ne nag du arrêté. bon autorité yi digoon ñu ne ay canalisation. ak ay pompage. ak benn plan d'urgence maanaam pompage. bon gis ngeen di foog kenn pompé woon nañ ko depuis dimanche ba tey dem na. mais gis ngeen nu mu demee nii. waaw. ñu ni am ñu ma tase ay jigéen ñu ma taseel ñu ni ma ñoom mënatuñoo dëkk sax seen biir néeg yi parce que ndox mi day ball ci karo yi lay génnee. waaw gis ngeen sareet bii di dem noonu. maanaam suñu benn dëkkandoo moom mooy génn noonu. donc actuellement les gens sont en train ñi ngi génn. par ndax da ngay toog ba si arrêt dégg ñu ne la diw mi ngi génn. diw mi ngi génn mu naqari la. xam na ne yow tamit fii balaa suba tam di nga génn. waaw donc mu ngi noonu quoi. waaw ñu gis ministre bi daal ni situation bi ñu ngi koy gérer c'est gérable est-ce que yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Kër Massar loolu ministre bi wax dëgg la parce que moom wax na ni situation bi nañ ko gérer et que ni la situation maanaam stable na quoi. waaw ñun démb suivre nañ ko. à la télévision. mi télévision RTS. moom ak directeur ADM yëpp. mais lu ñuy wax yooyu yëpp ay waxu politicien rek la. man je trouve que waxu politicien la. ndax fii ku ko gis yow ñëw nga fi. yaa ngi ne parcelle nga jógee ñëw fii. gis nga li fi nekk fii. lii est-ce que c'est gérable. c'est pas gérable fii actuellement gaal mun na fay daw. man gaal daaw nii la ma génnee si situation bii. te tey ren tam defe naa ne gaal moo ma fiy génnee waat encore. waaw mooy seen Zodiac yi quoi. waaw. nga ne la yow. waxal loo wax. dama ne ñoom ñëpp 6 ak 9 lañ nanguñu liggéey nanguñu def dara maa ngi noonu dem ba si guddi ba ma tëddee mag sama doom bu am 6 mois fajar dañ maa sama njëkk bi daf maa fëgg bu mu fëggee ba ma jógee sax gis ndox mi nu ma wëree sax damaa mujj tiit xam nga li tamit du yoon daaw fii la ñu ñëw taxaw wax président buñ ko wooyee bu mu ñëwee nangul wàcc dugg ci biir ndox bi bu ñu respecté mu teg ñu ni ay nit ni boppam kon dina doon dugg si ndox bi mu xuus mu xam lu ñuy dund daaw lii ren tamit lii ba kañ maa ngi ni fajar ba léegi naanuma café añuma ba léegi maa ngi ne di dox di wut fu ñuy mën a tëdd tey sama doom yaa ngi dama leen dénkaane xam nga lii tamit du yoon nañ ñu dimbale ngir yàlla ñu xam nu ñuy def ah lii moom wax dëgg yàlla mënut a continuer moom wax dëgg yàlla. mënut a continuer yéen a ko déggandoo ñi nga xamante ni ñoo nekk unité 3 Kër Massar ñoom ñi ngi ñaxtu li nga xamante ni moo di ndox mi solo na leen trop ban message ngay jox ñi nga xamante ni ñoo ngànk nguur gi. waaw lu ma leen di wax rek mooy ñun dañoo demoon HLM. bañ a jënd quartier flottant ndax souvent c'est problème de litige. ñu dem ak lu cotiser lu mat suñuy ñaar dërëm ak suñuy 1000 francs suñuy 100 francs ba am. ba HLM jox ñu. dégg nga waaw ba ñuy jënd nag xamuñoon ban unité la ñuy dem. ñu malheureusement ñu tombé ci unité 3. mooy réceptacle de toutes les eaux du Sénégal. dama naan les eaux du Sénégal. dégg nga léegi daal état bi. nañu canaliser rek loolu moom mooy solution waxuma sax ay bassin de rétention mais nañu seet nan la ñuy def mun a canaliser pour mun a déverser wu sax si zone de pompage bu Tivaouane Peulh bi waaw bu APIX bi waaw man daal sama xam-xam
soriwul si génie civil mais daal nañu essayer seet daal nan la ñuy mën a raccorder dem yóbbu ñu si kii jaaree ko booru ñag dem seeti yi fële apix dem tuura ñu suñu ndox boobu waaw donc loolu la laay wax quoi. Macky ak sa jabar jàppale ñu nga xool si yàlla rek man maa ngi lay ñaanal de nga dimbal ñu rek jàppale ñu képp ku mun dimbal ñu génne si ndox mi ngeen xool si yàlla rek ngeen jàppal ñu gis ministre bi génn démb à la RTS ne situation bi c'est gérable te li ma gis fii nii doonul situation bu gérable parce que ñi nga xamante ni ñoo dëkk fii ñoom nee nañ lii amul dara lu ko mën a gérer. lii dara mun koo gérer bu ñuy indi lu génne ndox mi fii ngeen jàppal ñu fii HLM la ngeen jàppal ñu rek génn ñu si ndox mi comme man nii ma des ci biir parce que mënu ma génne ñaari tànk yëpp mooy métti amul ku ma xamul marché Kermé may taxaw rek. léegi maa ngi am 62 ans maa ngi jur 60 6 mai 60 mënutuma taxaw liggéey mbindaan mënutuma taxaw may daw rek bu ma mën a am lu may sutura bu ma toll nii ma am fu may toog mais lii bu yàqu yee mënutuma am de sama brique yëpp mi ngi ci kaw ma nekk si suuf xool leen loolu brique bu nekk ci kaw yow nga nekk si suuf ndox mi ngi si suuf mais au Jésus rek di au Jésus rek mais yëpp si loxo yàlla ndax ndox bi yàlla moo ko indi waaye dañu yaakaar si yéen ngeen dindi ñu ndox mi waaw wax bi jërëjëf yaay booy kàddu yi rafet na yéen a ko déggandoo loolu nga xamante ni sunu yaay ji yëkkati na ko mu jëmale ko ci ki nga xamante ni ñoo ngànk nguuru Sénégal waaye lii nag dafa metti ndax ay dëkkandoo yoo xamante ni ba nawet bi commencé ba léegi depuis samedi mënuñoo génn mënuñoo dem fenn mënuñoo liggéey da ngay gis borom kër boo xamante ni du génn du liggéey depuis nawet bi am ba léegi dafa ñaaw li nga xamante ni nag moo di monsieur le président de la république comme ni ko sama yaay ji waxee ñu ngi lay demander di la ñaan jekk nga jàppale ñi nga xamante ni waaw fii mooy escale ndox bi unité 3 ndox bi nga xamante ni mooy Kër Massar yëpp fii lay ñëw wàcc si ñu ngi lay ñaan njekk nga ñëw jàppale leen nga xamante ni ñii ci dëkk bi la ñu bokk te li ñuy def nii tak métti na trop. depuis ndox bi taafi ba léegi stagné fi est-ce que gis ngeen benn autorité boo xamante ni ñëw na fi pour masawu leen. bon ministre bi ñëw na fii romb mais dafa doon xool rek mais kenn ñëwul fii pour wax ñu massa. loolu moom j'ai pas vu. waaw man maa ngi taxaw sama buntu ko depuis samedi ba tey génn ma. ba tey samedi dimanche lundi mardi mercredi tey la mercredi n'est-ce pas wala tey la jeudi. tey la jeudi ba tey gisuma fi kenn ñëwu fi kenn gisuma fi kenn. waaw xanaa ay journalistes yéen yi nga xam ne dama leen jox seen wàccuwaay wax dëgg yàlla di leen sant di leen gërëm wax dëgg yàlla seen taxawaay ndax su lu woon yéen dana gën a méttiwaat encore waa kay waaw jërëjëf papa voilà kon yéen a ko gisandoo tungu ne du teew ñu netaal li ngeen fi gis mooy li nga xamante ni moo am diwaanu Kër Massar unité 3 waaye Kër Massar gépp la ndax bu tawee ñoom ñëpp ay jaaxle xam nga ñi ngi naan après la pluie c'est le beau temps mais après la pluie fii c'est la galère parce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi dëkk sonn nañu jaaxle nañ nga dégg cri de cœur bi nga xamante ni def nañ ko di ñaan monsieur le président de la république ak autorités yi nga xamante ni ñoo nekk Kër Massar ñu ñëw wàllu leen ndax ñi fi dëkk sonn nañ bu tawee duñu mën a liggéey bu tawee duñu mën a génn dem fenn yéen a nga gis ndox mi li may laal ci ndox mi lu mu doon am na lu may laal ci ndox mi xaw ma lu mu doon waaye gis nga voilà mi ngi noonu di ñaan yàlla na nawet bi gën a barkeel ñi nga xamante ni ñoo nekk am ak problème ci biir ndox mi yàlla saa borom defal leen jàmm li may laal mi may continuer di laal ba léegi rek caméraman coupé. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.